Quincaillerie Soirée et Fils moo leen di may seen xutba aljuma juma Serigne Mourtada Mbacke ci Grand Thiès. mbokk yi ginnaaw bi ñu daanelee xutba bi dañ koy tënk rek bañ gën koo mën a jariñoo ginnaaw bi ñu santee borom bi nga xam ne moo bind àdduna muy këru jëf waaye di këru dund di këru faatu di këru jeex kon àdduna mbokk yi loo fi mën a gis na nga xam ni jëf rek a fi am solo jëf lu la jariñ waaye kër la goo xam ne da nga fiy nekk di dund ab diggante waaye kër la goo xam ne da ngay faatu léegi du yàgg waaye itam kër la guy jeex loo fi mën a am lu mu rafet rafet lu mu taaru taaru lu mu rëy rëy bis day ñëw mu jeex waaye def yàlla moomul moo def àllaaxira muy këru sax kër goo xam du jeex mukk waaye di kër gu la yàlla y faye li nga doon jëf ci àdduna waaye di kër guy des ba abadan loo fa xasa am mooy continuer ak yow ba abadan di seede ne amul benn buur bu dul yàlla seede ni seydina Muhammad jaamu yàlla moom day xamoon na lii waajaloon na lii ba da daan jóg guddi di jaamu yàlla ba ay tànkam sadd neewi Aïcha di ko xool yërëm ko ndeysaan ni ko yow yàlla jéggalu la sa bàkkaar yu njëkk ak yu mujj yonent bi ne ko ah kay waaye ndax waruma nekk di cantaakoon di koo xam ne damay sant yàlla ci xéewal yooyu ma defal ba man it jaamu ko jaamu ngoo xam ni kenn mësu ko koo jaamu te kenn dootu ko ko jaamu kon mbokk yi yal na yàlla dolli xéewal ci seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ak ay saxaabam ak képp ku ko topp suñ borom tabaaraka wa taala wax nañ ni yéen ñi gëm yàlla na ngeen ragal yàlla te jëmm ju ne na xool li muy jëf di ko jiital pour mu ëllëgee ñu àtte ko ca na ngeen ragal yàlla te yàlla kat ku dañ kumpa la da ngay dégg ñu naan diw daa dañ kumpa déedéet nit dañul kumpa dafa bañ kumpa mais ki dañ kumpa kenn rek la muy alwaahidul qahaar muy suñ borom moom dara ump ko mu ne nag yàlla ku dañ kumpa la ci li ngeen di def dara ump ko ci suñ borom ni bu leen bokk ci ñi nga xam ne dañuy jéem a fàtte lu yàlla bëri na lu nit di def ci àdduna ci ak mbon ak ñaawteef day jéem a fàtte lu yàlla rek yenn saa yi nga dugg sa ruq di def ak saw safaan wala nga séq ak nit dara def ko aw tojaanga wala nga def aw tajaanga ci àdduna comme niñ koy gisee dañuy jéem a fàtte lu yàlla rek waaye nee na kala koy fàtteloo mooy sa bakkan ndax day xam ne feeg yaa ngi fàttaliku yàlla doo def lu bon moo tax sa bakkan moo la koy fàtteloo nee na nag ñooñu nga xam ni seen bakkan da leen di fàtteloo yàlla ñu koy fàttelu ñooñu day ñooy kàccoor yi nga xam ne boo liggéey yàlla da leen di mugal yéen jullit yi nañ xam ne suñu borom digal na way gëm ñi ci ñu ragal yàlla mi ngi ñuy soññ ci ñu saxal topp yàlla waaye mi ngi woo jullit bu nekk ci mu fuglu boppam waaye itam di réviser ay jëfam ak ay ñaawteefam ak ay tuyaabam mu di ko xool jullit mënul ñàkk ruq mën a kan fokk nit ki di càmbar boppam gis nga àdduna booy dund rek te doo xisaab sa bopp doo càmbar sa bopp da ngay dem di dem rek ba faatu ñëw nga dem boo ëllëgee doo xam looy fekk mais nit war nay càmbar boppam ba xool moom fan la toll ban niveau la toll ni ñuy jële ab élève muy dem ngay dekk ci concours di dem ci examen xam nga waaye xaw li nga xam wóolagoo sa bopp nga dem ci examen ñu càmbar la teg ay question nattu la ba xam fa sa niveau toll loolu nit war na koy defal boppam maanaam toog sa ruq di xool yow yaay kan say jëf nan la demee sa diggante sa borom nan la lan la sa borom jaral yooyu yëpp nit war nay toog di ko xool su ko defee nee na kooku di xool boppam dina gis ay rafetam waaye dina gis ay ñaawam bu boobaa ka doon rafetal jombul dina yóbbulu ci rafet boobu ci dolli ay topp yàllam waaye itam ki doon ñaawal dana dabaatal xam ni moom da doon ñaawal mu dabaatal la ko weesu woon jéem koo rafetal jéem koo soppi xam ni ci kanamam am na waxtu ndaw woo xam ni bu ko dundee boo léegi day faatu yàlla daf koy régler su ko defee mu góorluwaat ci jaamu yàlla moo tax suñ borom ni na bakkan bu ne di xool li muy yóbbu boo ëllëgee ku nekk xoolal loo yóbbu boo ëllëgee ku nekk rek war ngaa xool boo ëllëgee boo teewee sa kanam borom loo koy saamal mu war koo jeex war koo xool lan nga koy saamal war nga koo xool kon jaamu yàlla yi képp ku xool àdduna bëtub gis-gisu xel dina leer ni xéewali àdduna nattu la ku ci yàlla jox alal wala mu jox la xéewal dalaa nattu xool nan ngay jëflanteeg alal ji ak nan ngay jëflanteeg jaamam ñi nga xam ne boole na ko yow waaye tam dund gi coono la àdduna li gën a neex ci àdduna boo ko defee ba pare sonn da ngay néeg déw tëdd sa néeg taal ventile tëdd nelaw ba yeewu sa yaram yépp di metti te moonte nelaw daal jàpp nañ ni moo gën a neex de tëdd sa lal bi gën a nooy tëdd nelaw ba yeewu fudd jàpp ni sa yaram wépp ay metti man de bi ma yeewoo sama yaram wépp ay metti damaa mel ni ku ñu dóor kon nelaw neexul àdduna dara neexul li nga jàpp ni dafa neex sax maanaam coonaa ci nekk neexul kon ñu xam ne dund gi coono la waaye tam li ci dagan boo ko dee jëfandikoo sax yàlla da koy régler nan nga ko doon jëfandikoo alal ji soo ko amee mu dagan ba pare yàlla dina la ko régler nan nga ko jëfandikoo
ca àdduna waaye la ca xaraam boo ko jëfandikoo mbugal lay doon yowmal xiyaam. képp koo xam ne da ngaa bëgg ni bàyyi naa àdduna du ma laal daraam na nga xam ni coono ñëw na waaye képp koo xam ne tam ñàkk nga amoo dara ci àdduna da ngay daal di jàq. kon àdduna mbokk yi yéeme na nee na li ci bees day ràpp lépp loo xam ne bees na ci àdduna ba nit ñi di ko daw di ko wuti day ràpp waaye lépp loo xamante ni am nga fi muy pouvoir muy ab cërub àdduna dafay jeex bis dina ñëw dootoo ko am. nee na ki fi nekkoon ku tedd ci àdduna ñu jox koy cër jox koy ndomba tànk day mujj doon ko torox. bëri na ñoo xam ne ci 10 ans ci ginnaaw rek fu ñu mësaan a génn ay motaara leen di dar ñu doon nekk kilifa fu ñu dem mbooloo ñu tudd leen mbooloo mu ñu dem ñëpp jógal leen ñëpp tudd leen ana tey mën nañoo dem ci mbooloo duñ yëg ni sax diwa ngi ci mbooloo mi. mën naa dem ci dëj wala mu dem ci xew duñ yëg ni sax diwa ngi fi moonte bërki dem moo njaay di ay at yu néew fu mu mësaan a dem ay motaara ko daan dar fu mu mësaan a dem ñu ni kilifa gi ñëw na kon loolu rek am njàngale la am njàngale la nga xam ni ku fi am pouvoir yàlla da nga koy ñàkk waaye tam li fi néew li fi bari lu néew la boo demee sa kanam borom te it ki ko bëgg ba mu ko jaral len li bu ëllëgee day faatu bàyyi ko fi waaye yiwu àdduna xéewal àdduna day jeex mbokk yi moo tax suñu borom ni yéen nit ñi na ngeen xam ni dund àdduna gii na ngeen xam ni bànneex la rek waaye allaaxira day mbokk yi moo jara dabu ndax mooy kër gi nga xam ni mooy kër gi sax gi. yéen jullit yi nañ xam ni amul ci àdduna lu gën a cher waxtu amul ci àdduna lu gën a cher waxtu ak ñun ni ñuy yàqee waxtu ni mu baree suñu waxtu yu baree bari dañ koy sànq ci loo xamante ni du ñu indil benn njariñ ci àdduna du ñu indil benn njariñ ci àllaaxira waaye tam amul ci dund gi xéewal gu gën a rëy ginnaaw gëm yàlla ci nga am wér-gi-yaram am temps boo mën a defee lu baax xéewal gën a rëy ci àdduna nga am wér-gi-yaram am temps boo mën a defee lu baax dangay xool mbokk yi ñu baree bari am nañ temps boobu ak wér-gi-yaram googu ak a neexoon guddi jot nga régler sa portable ba mu sone nga jóg jàpp ba sell jàkkaarloog sa borom mbokk yi am nga wér goo ko mane am nga temps boo ko mane mbokk yi tey lan moo gën a neex ñu nodd ca jàkka ja hayya ala salaa hayya ala falaa nga sippi sa loxo bàyyi la nga doon def bu dee ko doon liggéey la wala lu doon def bàyyi la nga doon def yeesal sa jàpp uti jàkka ja mbokk yi dem julli sa waxtu dellu si waat ci sa kër yooyu yëpp ak a neex mbokk yi aka nga ko mën a def tey jii yow man ma jàkkaar lool waaye bisa ngi ñëw ci kanam tuuti dootoo ko mën a def benn muy wéradi benn muy mage dootoo ko mën a def bu fekkoon nag ba nga ca tolloo defoo ko tey nga tële ko mënoo koo def sa xel necca te doo ko mën a def mbokk yi wala nga tëdd ci lal mu leer na lal bii nga tëdd dootoo fi jóg lal bii nga tëdd dootoo fi jóg mu leer na yow fii moom dootoo fi jóg ngay xalaat nag li la rawoon ngay xalaat la nga doon def te mënoo yëkkati ko jóg dem dabiwaat ko mbokk yi nañuy xalaat loolu te jéem cee góorgóorlu bu baax a baax a baax moo tax woykat ba ni ñun day ci àdduna dañuy mel ni ku yéeg ci gaal gaal de da nga ciy yéeg mu mel ni dañuy degg ci géej gi taxaw benn place nee na yaa ngi defe ni gaal gi daa taxaw waaye gaal gaa ngi wër ak yow da ngay jekki-jekki rek mu kosta ci ab port di la wàccal egsi nga mu ne nag àdduna noonu la port bi mooy lan mooy da ngay nekk ci àdduna di wëndeelu rek programme sur programme ba di yàlla ni la kaay dee nag nga faatu mooy gaal gi kosta na dootoo mën a reculer waat dootoo mën a defi waat lenn moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa xutba wax ak saxaaba yi ne leen yéen nit ñi tuub leen ci seen borom balaa ngeen a faatu kon ku ci nekk rek na nga dugg ci sa ruq càmbar sa bopp yi ciy rëcc nga tuub ko waaye tam ngeen gaawantu ci jëf lu baax balaa ngeen a occupé wu ba dootoo ko mën a jëf occupé wu bi nag mooy lan li ma wax léegi feebar wala dee te léegi da ngay gis ku jóg rek benn bés rek nga xëy dara jotu la ngoon nga yeewu sa ñu ne tension daaneel na ko cër ya mënatul paralysé na tànk ya mënatul loxo mënatul kooku dina mën a te dem jàkka ja waaw ba mu ko manee bu ko deful woon fu mu jëm kooku dina mën a tee def yu baree bari ci diine ba mu ko manee bu ko deful woon fu mu jëm kon mbokk yi na nga gaawantu def lu baax la yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxoon avant ngay occupé wu waaye na ngeen jox xalante li dox seen diggante ak seen boroom ci bëri lu ngeen koy fàttaliku ak bëri lu ngeen di saraxe maanaam sa diggante ak sa boroom li fi dox del bëri looy fàttaliku sa boroom di ko jaamu te bëri looy dimbali say mbokk ci li feeñ ak li nëbbu yonent bi ne bu ngeen ko defee day yàlla dana leen wërsëgal dana leen dimbali te dana réparer seeni jàmm damm mooy seeni ñaawteef mu waxaat ba tey ni jullit day ci ñaari tiit la war a nekk ñu ne ko ñaari tiit yan mu ni sa dig bi yeellu at yi nga dund am nga 40 ans dund nga 39 ans 40 ans wala am nga 50 ans dund nga 50 ans 50 ans yooyu nga dund lan la ca yàllay dogal ndax la nga ca jaamu yàlla yàlla nangoo na ko ndax la nga ca mooy yàlla baal na la ko nga tiit moomu waaye lii la dese lu ca yàllay dogal xamoo ko bari naam néew na xamoo ko kon doomu aadama na nekk ci diggante ñaari ragal yooyu su ko defee nag nit ki na yóbbulul boppam lu jariñ boppam boo léegi yomal xiyaam defalal sa bopp fii loo xam ne boo léegi yaa koy jariñoo yomal xiyaam waaye sa dund gii yóbbulu ci def ci lu baax balaa faatoo ñëw
waaye sa ndaw gi yow ndaw li nga xam ne mën ngaa daw ay kilomètres doo yëg dara fudd dara du metti nee na ndaw li ngal la waay jublu ci sa borom defal ci yàlla balaa màggate ñëw ba doo mën a rukkoo doo mën a sujjóot doo mën a taxaw taxawaay bu yàgg ba nga koy man nag boo ko deful woon ba tële ko noo jëm foo jëm da ngeen xam ne àdduna day yàlla da ko bind ngir ñun li fii suñu wërsëg dañ koy am amul nit kuy faatu te lii sa wërsëg ci àdduna amoo ko amul benn doomu aadama du fi jógee lu dul sa wërsëg da nga koo jot ba mu jeex waaye yow nag dañ laa bind ngir àllaaxira àdduna moom dañ koo bind ngir yow li nga fi war a am di nga ko am waaye yow dañ laa bind ngir àllaaxira mooy da ngaa war a jëf lu la jëriñ àllaaxira daal ni yonent bi giñ nag ni giñ naa ci ki nga xam ne sama bakkan na ngi ci loxoom ginnaaw dee amul réccu ginnaaw dee amul dellu si de xam nga dama koy faral di wax ñu naan gore moo am porte aller sans retour waaye dee mooy porte aller sans retour mbokk yi ku dee dootoo dellu si mbokk yi waaye ginnaaw àdduna tam amul genn kër goo mën a dugg gudul àjjana wala sawara ginnaaw àdduna boo xasee faatu moom diwa nga àjjana wala diwa nga sawara rek yàlla nañ yàlla boole ci ñuy dem àjjana kon nañ ragal yàlla jullit yi ñu jëfandikoo sunu àdduna lu ñuy jariñ waaye gaawantu ci jëf lu baax balaa sunu digg a jeex gaawantu ci lu baax balaa faatoo ñëw waaye lépp luy sellal nañ woggu jëm ca lépp loo xam day tilimal suñu dund nañ ko moytu suñu borom de nee na ragal leen te moytu bis ba ngeen di dellu ci suñu borom tabaraka wa taala bu boobaa ku ci nekk la nga jëfoon dana la ko fay te suñu borom du tooñ kenn rabbana atina fi dunya xasana wa fil axirati xasana wa qina adhaban nar rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahma innaka antal wahhab tawil lana umrana sahhih lana badanan وهب لنا الرشد والتوفيق يا الله ودمرا كل أعداء تضر بنا قبل الوصول لنا يا الله يا الله وكن لنا عاصما من كل مهلكة ونجنا من بلايا الدهر يا الله والتف بنا وقونا وكن لنا وهب لنا حسن الختام ربنا وصليا على النبي وسلم واقض به حاجة كل مسلم عباد الله قوموا إلى صلاة يرحمكم الله